أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi ñëw ak yéen tey suñu bindub Laxdari yi mu nekk suñu bindub fukkeelu juróom-ñett ñun ci ànd ak seen mbokk taaliba Cheikh Omar Niang di ñaan ngeen continue di abonné ak di partager faslun mbokk yi tey borom téere bi dafay ñëw nag di ñu waxal yenn ci yoo xamee ne nii daganul ci ku amul njàpp walla ku tiimul mu ne laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi ñeel ki jàppuwul daganul ci moom solaatun julli moo xam goog farata la walla goog naafila la daganul ci moom walla tawaafun wër kaaba gi daganul ci moom moo xam wurub farata la walla boobu naafila la ku amul njàpp walla ku tiimul yii daganul ci moom walla massu daganul ci moom muy laal nusxatil quraani mbindum alquraan alazim alquraan ju màgg ji mu ne ku amul jàpp daganul ci moom muy laal mbindum alquraan wala jildiha feggu wa sax daganul mu koy laal maanaam feggu bi nga xamee ne ni moom la ñu ko protéger mbind mi parce que boo xoolee kaamil yi am na benn feggu bu dëgër bi ngay njëkk a jot mu ne boobu ku amul njàpp sax daganul nga koy laal laa bi yadihi daganul ku amul njàpp muy laal mbindum alxuraan ci loxoom wala bi udin daganul mu koy laalee sax ak bant parce que waxut lamsu nusxatil quraan lamsu moom loxo rek moo koy def waaye mas la wax mas nag loxo mën na koo def leneen mën na koo def mu leeral ko ni daganul muy laal mbindum alxuraan ci loxoom daganul mu koy laalee sax bant wa nahwihi wala lu mel ni ki bant comme la ci mel ni ki jël ab sagar takk ko ci loxoom pour mën a téye kaamil bi daganul mu ne illal juz àndare ab xaaj minha bu bokk ci mbindum alxuraan bi bu fekkee nag ab xaaj la du kaamil matul kaamil waaye ab xaaj la rek comme ñaari xisib la wala ñetti xisib la wala juróomi xisib la matul kaamil daal mu ne boobaa nag dagan na ñu laal ko xaaj boobu pour lan la mu ne xaaj boo xam ne almutaallama fiihi boo xam ne dañ cay jàng xëy na donga biy jàng kaamil bi daf ko def ay xaaj pour di ci jàng ñu ne ko ah kon nag dagan na nga laal xaaj boobu mu ne walaa daganul massu laal lawxil quraani alliwoo ju ñu bind alquran alazim alquran ju màgg ji daganul ñuy laal alliwoo ju ñu bind alquran ala gayril wudu yi ci lu dul njàpp nag ku amul jàpp daganul ngay laal alliwoo joo xamee ne nii alquran lañ ci bind illa li mutaallimin lu dul ki nga xamee ne nii dafay jàng fii ca alliwa ja ki nga xamee ne nii nag alliwa ji dañ ko cay bindal mu ciy jàng kooku nag dagan na mu dal di lal alliwa jooju te amul njàpp aw muallimin wala ki nga xam ne daf koy jàngal nga xam ne yu saxixu daf ko koy toppal moo xam dafa am lu mu bind mu ñëw di ko topp wala am lu yàqu ca alliwa ja mu koy defar mu ne kooku di jàngale ak kiy jàng daal même bu ñu nekkul ci heure jàng sax dagal nañu laal alliwa alxuraan ja te amuñu njàpp mu ne wasa bi yu gone fii masel quraan yi ci laal alxuraan kalkabiiru ko mag ni ñuy teree mag mu laal kaameelu alxuraan wala mbindum alxuraan te amul njàpp noonu la ñu koy teree gone gu jàngul jàngalewul mu laal ko mbindum alxuraan te amul njàpp gone nag bu ñu ko waxee mooy ku majeur noonu la koy tere bu ko laalee bàkkaar am na ca comme ni nga xamee ne ni mag bu laalee kaamil wala mbindum alxuraan te amul njàpp bàkkaar am na ca waaye gone moom bu defee bàkkaar yi duñ ko bindal bàkkaar kon bàkkaar ba ca am nu muy demee mu ne wal ismu bàkkaar bay am ci bu gone laalee kaamil wala téereb alxuraan ala munawilihi lahu day tege ca kaw ki ko jottali ki nga xamee ne nii moo ko jottali xëy na daf koo jox téere bi bàkkaar ba tey am yow mag mi ko jox téere bi yaa jël bàkkaar
wala daf koo teg foo xamee ne nii wóor na ko ne gone ga mën na faa dem te mën na koo laal boobaa bàkkaar ba cay am yow mag ma yaa koy gàddu. mu ne wa man salla képp koo xam ne julli na bi xeyri wuduin te amul njàpp aamidan te fekk ne moo ko tey mu ne kookee bu fekkee ne dafa bëgg a wax ne julli te amoo njàpp dagan na fa huwa kaafirun kooku yéefar la wala iyaadu billaahi yàlla nañ ci yàlla musal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.